suñu maam ju baax ji tey suñu sëriñ tey suñu ndam Cheikh Ahmadou Bamba yal na ko yàlla yërëm daan na wax ni yow jeune bi rawatina yow mi nga xam ne da ngay sàkkoo xam-xam laa tuksiri sakwa wa kun mutajallidan hatta yazunna naasu annaka munimu bul bëri looy jàmbat bul bëri looy wax nit ñi say situation nekkul ni saa boo amee rek benn problème da ngay dem wax ko ñi nga xam ne ñoom nga wóolu déedéet parfois da ngay jéem a dëgërlu li lay métti nga nëbb ko sa biir wala ko kenn yégal ba nit ñi defee ne sax tu es riche yow amoo dara lu la métti yow yaa ngi si bonne condition fekk na yooyu am na loo xam ne boo ko génnee woon gaa yi ne déedéet waaye loolu mooy jàmbarte mais nag poussé wu ma leen pour lépp lu ne leen métti rek ngeen def ko déedéet mais daf si am yenn yoo xam ne yu ndaw ndawaan yi yooyu moom da nga koy jéem a tenir mu ñu lay ko yàlla bu ko defee yàlla fay la si yool bu bëri